bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokk yi déglu di seetaan Walfadjri TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullah di leen tatagalaat ci seen émission bii di tànneef tànneef bu tey bi tànneef la ci biir tànneef yi ndax fi ñu koy defee ndax ki ñu koy defal xam naa sax ni ñu baaxoo di ubbee émission bi mooy laaj waaye ki ñu toogal te yaakaar naa bu ñu ko doon laaj jaar-jaaram itam yéen a koy gën a xam moom jaar-jaaram yooyu ndax liggéeyam ci biir réew mi ndax liggéeyam ci biir ëttu doomu daara nit la koo xam ne mën nga wax ne mag la moo xam ne mu ngi nekk ci yaramu xale ndax li mu jox askan wi bari na ko dund ay at yu bare yu ëpp yi mu dund moom te yàlla wërsëgalu la nga mën a def lool ci biir askan kooku moo di kan kooku moo di al oustaz Mouhamed Hady Niass oustaz Mouhamed Hady Niass moomu la ñu jël tey ci tànneef wolof dafay faral di wax ne loo xam-xam ma demba mën la wax ci boppam loo xamul ci cadre boobu rek la ñuy ubbeek moom ni ñu baaxoo di ubbee émission bi mooy mu wax ñu kan moo di oustaz Hady Niass bi ñuy dégg bu ñu waxee mooy kan ba pare nag mu wax ñu ay jaar-jaaram ba mu àgg tey ci njombuxtal bi mu àgg kon oustaz Hady ci turu ñëpp maa ngi lay tatagal ci tribune bi nga xam ne mooy émission tànneef di am mbégte lool ci nangu bi nga nangu suñu invitation. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala majmaci shuunihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayidina muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri rawatina ci émission bi nga xam ne tànneef la ci biir émission yi ñuy def ci biir kër gi suñu mbokk suñu xarit al oustaz Hassan Diouf di ko def ca anam ya gën a rafet ca anam ya gën a taaro ñu ngi koy nuyoo bi gën a tedd di nuyu mbooleem mbokki julli di fu ñu mun di nekk ànd ak ñun ci waxtu wi di leen wax yéen ñépp asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. pour yegg si nag ci sa laaj bi al oustaz Hassan suñu tur mooy Mouhamadul Hady ñi bàyyeekoo ci waajur wu tedd nga xam ne diine teral na ko xam-xam teral na ko askan wu baax wu sell wi mu bokk tamit teral na ko ba ko ñett yi yépp teralee mu ndëbbu askan woowa jaay ko jëndee ko liggéeyal lislaam ak tasaare ko ci ay gox yu fasantikoo ci réew mi ak ci bitim réew naka noonu mu jël xam-xam bañ koo def ngànnaay bu muy xeexee waaye da koo def jumtukaay bu muy liggéeyee kooku mooy mawlaaya alxaaji Ahmadou Niass nga xam ne moo suñu waajur wi tey jàppale ñu ba fi ñu yegg tey ñi man faa yegg di suñu waajur Seydi Mouhamadul Amin Niass ñoom ñaar ñoo bokk benn baay soqee ko ca xutbu bi yàlla bu màgg ba boroom xam-xam yi boroom mbind mi nga xam ne fu mu yegg darajaay nit ku ñuul yëkkatiku fa di maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu mi nga xam ne Sëriñ Aliou Sakho dafay wax loolu bi mu génnee àdduna mu koy defal marsiya dafa ne xalifa samaanu la yuctiyanna zawil huda shayqan xanifan kal xalifati murshida hal mithluhu min alimin mutabaxirin sabaqa rijala wa xaasa dunahumul mada dem ba ci yàgg mu ne bal mithluhu baydul unuqi fa man rama an qawsihi li mathilihi lan yuqsida kooku mooy seen waajur ñoom ñaar kon tey waajur wi ma bokk ak liggéey bi mu jàppale ma ci ba ñu yegg si fu ñuy yegg di Seydi Mouhamadul Amin mi ngeen xam nga xam ne damay wax ne sax réew mi mënul koo ñàkk su ko réew mi naroon a ñàkk ne moom nekkul ci réew mi par exemple boobu mooy tur réew mi danañ cotiser
jël seen am xawma kenn ku ne looy cotiser ñi man 1000 francs ñi man 5000 ñi man 10 000 ñi man 50 000 ba mu mat ñi mën koo jëndi indi ko ci réew mi ngir rek maanaam njëriñam. kon suñu waajur mooy Cheikh Alhaaji Ahmadou Niass ñu gënoon koo siiwee ci Niass Kaolack borom Ndukumaan. ma daan wax ne Ndukumaan bi mu nekkee Ndukumaan ba léegi ñaar lañ ko mën a mos a askane kenn ki ci jamonoy ceddo kenn ki ci jamonoy sëriñ. ci jamonoy ceddo bi Ndukumaan di Ndukumaan ba léegi bëlëb lañ ko mos a askane bëlëb borom Ndukumaan ku ne dégg nga ko. bërëb ay buur lañu woon ci jamonoy ceddo. santoon ndaw ñu naan bëlëb ndaw. ñoom moomoon Ndukumaan. ba léegi famille yaa ngi fi. ba tey tamit seen i jeexital nga fi waaye ñoom ñëpp tey ay jullit lañ ñu baax ñu sell ñu taxawee lislaam. waaye tamit bi fi sëriñ duggee tamit mu tasaaroo ba léegi foo ne Kaolack borom Ndukumaan rek ñëpp Alhaaji Ahmadou Niass lay xelam di daj. kon ñu ngi soqeekoo ci moom mu soqeekoo ci maam Khalifa Niass xutbu yàlla bi waaye moom tamit mu soqeekoo ci Alhaaji Abdallahi Niass. tabaarakallaahu ñoo boo koy topp di ko topp mu yóbbu la ba ci Rida di naar boobu bàyyeekoo woon Libi. ñëwoon fii takk fi soxna ci Jolof ñu koy tuddee soxna Jayla Niass. boo koy dàq moom tamit mu yóbbu la ci Uqbatum nu Naafi'. noonu waa Alfihri yi kon tënk mooy Hady Niass. jërëjëf oustaz Hady portaleel nga ñu kan moo di Hady Niass tey askan wi mu ngi lay seen ci benn njomboxtal boo xam ne bu ñu tuddee doomu daara yi tey ñu tudd la ci wàllu orienté leen teg leen fi leen lislaam teg loolu tey lan nga def ba yéeg ci njomboxtal boobu yan jaar-jaar nga jaar ci wàllu sa njàng fa nga defee sa xale la nga fa doon def ba àgg fi nga àgg tey ci tënkër noo koy tënkee loolu. Xasan su ma ko doon tënk rek mooy fi doomi daara yi di jaar te mooy juddu ba mata dal jàng rek ñu yóbbu la ci daara yi mën naa wax ne alquran ñi ngi ko jàngee ci ñaari daara mu jëm ci ñaari loxo daara bu njëkk bi mi ngi dëkk bu ñu tuddee Lamaram moom ak Kaolack du ñu soree lu passé fukki kilomètre ak juróom jëm juróom benn sëriñ daara bu siiw doon ilimaan ja baax lool man xal alquran li ëpp ci ay doomam mokkal nañ yore ay daara ñu koy tuddee Alxaaji Daam Badiane moo ñu njëkk a dalal alquran ñi doon jàng ci moom ba yegg ci xisib bu ñuy wax wa qaala alladina laa yarjuuna foofa lañ xem ci moom dëkk bu siiw ci mbaax siiw ci xam-xam siiw ci tasaare alquran ñu koy wax Kuccey di kenn ki dëkk maam Khalifa yi moom ak Kaolack xam naa du sori lu ëpp ñaar fukki kilomètre ak juróom jëm noona ñu dem fa ci loxol benn sëñ daara bu man alquran moom tamit alhamdulilah rabbil alamin mi ngi ci dund yàlla na ko yàlla yokk wér li ëpp ci ay doomam mokkal nañ di al oustaz Omar Ndiaye moo ñu commencé waat jàngal ñu ba ñu mokkal alquran kon alquran ci ñaari loxo rek lañ ko jàngee rahmatullahi alayhi Alxaaji Daam Badiane yal na yàlla yokk leeram ak sëriñ daara Omar Ndiaye bi ñu mokkalee nag muy tolloog ay 86 yooyu suñu waajur wi woo ñu ñëw mu yëkkati daara jim amee woon këram daan fay ku koy jàngaleel jox ñu ko ñu koy jàngale waaye sonn nuñ faa yàgg ak moom ñaari at wala at ak genn wàll ndax 86 lañ ñëw ci biiram 88 rek mu génn àdduna suñu waajur wi ma doon wax 88 la génn àdduna boobu ñun tamit ay xale lañu gannaaw si gi nag bi mu génnee àdduna ci la ñu jël suñ bopp volontairul suñ bopp ne dañuy dem laxasi ngir jàngi xam-xam ci la ñu dem Gàmbi jaar nañ ci nag jàngalekat yu bari moo doon tënk sax mën naa wax ne jaar naa ci lu mat juróom-ñetti sëriñ daara yoo xam ne jàngal ci diggante Gàmbi ak Sénégal waaye ñi lay jàngal boo xoolee ba xoolaat ñi gën a am taasiir ci di gën a def taasiir ci sam jàng mën naa wax ne maanaam ñett lañ waaye ñii da ngay dal ci ñoom téere du jeex nga bàyyeekoo ca ñii dañ lay jàngal benn téere ñii ñaar waaye ñun su ma doon lim jaar nañ ci sëñ daara bu ñu tuddee Mouhamadul Bachir Niass doomu suñu waajur xaaji Babacar Niass jaar nañ ci
ku ñuy tuddee alxaaji Mor Fatou Niass ñi koy gën di tooñee sax di ko wax naan Mor Fatou ñuule muy tekki ne luy ñuul ci téere rek xam na ko moom bari woon xam-xam la ñaareel bi jaar nañ ci sëriñ daara Mbay rakkam la moo yore daara ji ba léegi mi ngi dund ñett ñii daal jox nañu ay duruus yoo xam ne jàngee nañ ko ci ñoom ci wàllu xam-xam booba nag bañ fa bàyyee ko gannaaw suñu waajur génn àdduna ci la ñu dem Gàmbi ñi dajee faak benn sëñ daara bu ñu tuddee alxaaji Ousmane Dia moom nag mu ngi doon jàngal commencé waatal ñu Laxdari beeg yeneen téere yi gannaaw si gi nag la ñu dajee benn borom xam-xam boo xam ne kéemaan la woon ci xam-xam sëriñ daara Omar Ñang génn na àdduna booba nag ñun ñi ngi dëkk këram boole di jàng ci moom majalis di jàngaale tamit ci franco arabe bi nekk foofa mi ngi ci buntu këram rek ñu boole ñaar yi di def franco arabe boole kook tamit di jàng majalis moom nag laa njëkk a yëg ki njëkk a def jeexitalu jàng ci ñun jàngum xam-xam ginnaaw alxuraan man ngaa wax ne daal lii njàng la moo xam ne mën naa ne jëlee naa ko ci moom la dëgg piir nag su laa amee tàmbali bidaaya bu baax ndax moo ñu dàmbaleetal téere yi njàngoon yu bari ma waxoon jaar ci noonu dama ko jàngaat ci moom te lañ dem ba Ibnu Malik ma ne ko man nag damay ñibbi moom nag ci la ma wax ne ma daal ni ma gisee ni nga jàngee nii li ma gis ci yow daal maa ngi lay ñaan comme yow da ngay dem dootoo ñëw fii waaye nag dama lay ñaan bul bàyyi jàng nga continuer bul bàyyi jàng boo bàyyiwul jàng daal ñëpp danañ la dégg incha allah moom moo ma njëkk a wax loolu ku baax la woon ku mënoon alquran la weeru koor wu jot dafa ñu daan naafile kaamil bi te dana naafile ba koor gi jeex du gàkk nekkoon na fa ak benn naataangoom moom tamit ku man alquran lañ ko tudde Serigne Diop jàng naa ci moom ay téere yu limu rawatina doon na ma toppal xalil bi ak yeneen téere xasaayit yu bëri yuñ maam Serigne Touba moo ñu ko doon jàngal tey moom mooy ilimaanu Ndorong bi fii ci Kaolack yaakaar naa ñu ko dégg ñu ko xam nañ xam ko nit ku baax ku jub ku sell tabaarakallaahu moom moomu jàngal na ma lu bëri tamit yee na ma ci affaire yi arabe yu ci bëree bëri ci moom laa grammaire yi ci aju gannaaw si gi nag bi ma bàyyeekoo foofu muy Gàmbi booba laa fa bàyyeekoo nag door a ñëw dajee nag kàngaam boo xam ne moom aylam la géej la ci xam-xam te moom dafa tabe ki joxe xam-xam bu lay jox xam-xam dafa mel ni yow yaa ko koy jox nim koy sawareek nim ci amee yaatug dënd dana feebar sax mais du ko teree jàngale léegi-léegi mu feebar ba baat bi du mën a wax wala muy sa xër di tafli di joxe dars ci loolu la nekkoon muy rahmatullahi alayhi sëñ daara Cheikh Modou moom Oustaz Hassan kéemaan la woon ci xam-xam moom kéemaan la woon ci xam-xam kooku nag gannaaw ki moo ñu mottalil Ibnu Malik bi jàngal ñu bayaan muy balaaxa rek boo waxee mu dugal ko boo ne balaaxa rek wax nga fànn ga yëpp jàngal ñu usul defal ñu tafsirul quran ñaari yoon yoo xam ne maa toog muy firi baat par baat ba téere bi ba tafsir bi jeex jamono yooyu ndax daara bi bari woon na ay nit ñu bari ñu ñëw laxas di jàng wala moom daaraam bokk na ci daara yi ëpp nit Saalum ba ci actuellement sax yu ci ëpp nit ci la bokk ngay wéy ba léegi waaw ba daaraam tumuraanke nag ci daara yi ci suñu nit Saalum daara yu bëri yi ñu doon dégg buñ doon téeméeri daara parce que juróom-ñeent fukk yëpp fay nañ ndax jamono ji nit ñi xale yu bëri nangootuñoo jàng waajur yu bëri nangootuñoo jàngalu xale yi ku ci am fukki at ak ñaar ut nga dem ci réewu taax waaw dem ci taax yi ut mbuus rek wala nga ut saak commencé def marché ambulant yi ne yokkal ma wàññi la léegi tey ñu juboo waajur yi tamit koo yóbbu ci daara pour mu war a jàng bu demee ba toll ci mën a dem tool ak womat ak téye machine rek nga dem nangu gi sa doom ci moo tax loolu tax na daara yu bëri nekkoon ci àll bi tas nañu su ko defee nag moom nag yàlla may na ko ba muy dund daaraam bokk na ci daara yu ëpp nit ak ñu fi jàngee tey ci réew mi waaye tamit ba tabaarakallaa ba mu génnee àdduna tamit loxo yi mu ko bàyyi sëñ daara Seex Mbay mu yore ko moom tamit tabaarakallaa ak magam yaag rakkam yi bokk jàppale ko ci liggéey ba tey tamit bokk na ci daara yu ëpp taar tey ci réew mi moom nag moom moo ñu jàngal lu bëree ba mu des nag ñi war a jàng arut fekk moom daanul jàngale arut man de fànn gi jàng ci kii jeex na moom arut rek lañ doon bëgg daal ku ñu ko jàngal mu ne moom mun du jàngale arut ci lañ laxasaatee delluwaat Gàmbi seeti sëñ daara Aliou Sakho moom demee fekk ko fa moom tamit
ne ko damaa ñëw ngir nga jàngal ma arud rek moom fi indi moom mu ne ma man du may jàngale arud yàlla dafa maa may rek ma mën a way waaye man arud du ma koy jàngale ci lañ ma tegtal benn waajoo xam ne sax xamoon naa ko ndax kër Balaaji Omar Niass la nekkoon ñu koy tuddee Omar Lay mu jàngee arud Bouchra sëñ Ahmed Ndiaye moom dañ ko daan tuddee sax Ndiaye arud bokk na ki ñi dàq arud tey ci réew mi kooku foofu la ko jàngee ma dem foofa mook Fass Thiaxo sorewul ci Gàmbi la ci laa fa nekk nag moom mu may jàngal arud ba ci laa xamee baxru yu bëri commencé nag delluwaat ci sëñ Aliou Sakho nag di def ay way di ko wan way moo wan ko mu ne ma lii defaral lii boo defoon lii nii lay gën a baaxee léegi-léeg ma def yu olofal léegi-léeg ma def maanaam yu arab mu may codicé di ma wan ba yàlla may ñu ci lan ñu ci may après bi ma demee sëñ Aliou Sakho nag moom moo ma defaatal tafsir waaye tafsir bi nag moom bu yéeme la ba mu commencé tafsir ñu def tafsir Fatiha def Baqara ba def Ala Imran def Nisaa yi ba yem ci Maïda foofu ma ne ko baax na jërëtul ñi mottali ni ñuy tafsir yi léegi xam naa méthode bi nga koy jaaree. bon foofu nag laa mujj a defee tafsir waaye moom daal yee na ma ci yeegoo xam ne. ubbil na la buntu bi ubbil na ma ci buntu yi. ñoom bu ñu daan jàngalee comme tafsir dañ la koy jàngal nga toog ñu ubbil la ko di la ko wax baat arab wolof ba téere bi jeex wala am na yeneen. waaw seen tafsir mooy ña ko daan mag ñay defee rek. dooree ca Maam Alaaji Abdoulaye Niass wàcc di dem ba ci Seydil Hadji Malick ak Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba ak ñu mel ni ñoom nañ daan tafsiree rek mooy bu weeru koor jotee dem ci jàkka wala ci juma wala ci kër su ko defee tamit nag nit ñi indi seen téere ñu commencé ba seen ñaari xisib léegi-léegi nga def benn xisib lu temps bi may rek mais moom sëñ daara Cheikh Modou par ñaari xisib la daan def sëñ Aliou Sakho nag diir ba ma fa nekk moom léegi-léegi sax benn sumun la ñuy tafsir léegi-léegi ñu def rubon waaye mënuñu bërile ba yegg ci lu mat nisif par tuuti rek lañ daan def ba ma fa defee ab diir nag ci la ma ne dama bëggoon sama doom yi fi nekk nga nekk fi ci dëkk bi di Fass Thiaxo ñu bayal la tool di la am luñ lay jox nga jàngalaaleel ma leen ndax booba ñoom ñi ngi ci xalil ñi nekk ci soaraaw après ñoo ngi ñu nekk fa ab diir bañ fa nekk di leen jàngalaaleel loola bi may fay bàyyee ko dafa tombeek imrul xaysi bi jeex rek booba nag la départ nag bàyyee ko Fass Thiaxo bàyyee ko tamit ci wàllu njàng mi nag ñëw nag foofu daal lañu jaar ci wàllu balaa ñuy Aliou Sakho moomu jàngee na ci maam Khalifa waaw moom jàngee na ci maam Khalifa jàngee na ci rakki maam Khalifa Cheikh Omar suñu maam Cheikh Omar ñu ko gën koo siiwee ci Cheikh Khalil mu daan wax ne man duuma Cheikh Khalil maa si mais Cheikh lépp la daana ma waxtaanal ci loolu ci lu bëree bëri xamee naa ko ci moom daal xakim la boo xam ne boo dajee ak moom da ngay yëg ne dajee nga géej dajee nga koo xam ne géej la ci xam-xam ci fànn yëpp te amul ca tefes waaw jërëjëf oustaz Hady ñu fàttali leen oustaz Hady Niass la ñu dalal tey ci émission bi di tànneef mu nekk tànneef ci biir tànneef yi oustaz Hady ñu bari ci doomu daara yi bu ñuy léeg-léeg bu ñu la waxee ni ñu doon jàngee ba pare dina am benn jàdd bu ñuy jàdd ci beneen liggéey beneen métier léeg-léeg mu ne la dama daan béy wala dama daan def menuiserie ak yu ni mel yow ndax ci biir loolu am na ci biir njàng mi leneen loo xam ne jàngaale nga ko wala defaale nga ko balaa nga toog di jàngale. waaw bi ñu bàyyeekoo ci sëñ daara Aliou Sakho dama ko waxoon ne ko dama bëgg nga ñaanal ma dama bëgg a dem bitim réew yokki sama aliwa ndax mar gi ma mar ci xam-xam daal faaw ma dem foofa mu ne ma digaluma la loola te loolu tamit duma la ci ñaanal li nga xam ne daal jàng nga ko man ma xam ne jàng nga ko te xam nga ko dégg ko soo ko toppatooxee ñëpp dañ la dégg foofu foo ci bëgg a yegg pour liggéeyal ko tamit da nga ko man bitim réew daal digaluma la nga dem defi ko moom moomu gannaaw yàlla moo tax ma tekki samay bagages bi ma ñëwee comme ça ma ñëw nag jib si Kaolack ci laa ñëw suñu waajuru tedd wi nekk fi tey di suñu yaay ajaratu soxna maam Awa Aan yëkkati benn somme jox ma ko ma ñëw def ci commerce ci Dakar fii ci Dakar ma ñëwee Colobane lañ nekkoon def benn cantine jaay affaire yi pièces détachées
ci suuf pont bi nag fi gën a. mënoon nga waxaale de xanaa. waaw ñaata laak. waaw di waxaale di jaay lu nekk ay lañ doon jaay dañ jaay ay liquide di jaay gaz. di jaay yeneen bagages yi. xam naa léegi nag waaye jaay gañ fay jaay yëpp. taxutoon ñu bàyyi daara ji moo nekkoon ci daara ji dama ko boole woon nag majalis bi. booba ñi fa doon jàngee lim bu bëree bëri la. ñii ay bool lañ. tey am na ci koo xam mooy leen jiitoon bàyyi laay lañ koy wax. mi ngi tey tuubaatul mooy jiite jàkka ja. yore fa daara ju mag di def émission ci rajo bi toujours ñu dalal ko Touba TV. heure bu ne buñ ko dalalee rek mu woo ma sant ma gërëm ma. am na ci ña fa jaaroon Chérif Thiam doomu suñ baay Alxaaji Omar Thiam la. tey moo yore daara ja ca Kaffrine foofa di fa jàngale. ci kër papaam yore tabaarakallaahu daara ju xaw a kii daara ju am solo. bokkoon na fa ña fa jaar oustaz Babacar Thiam moom al alim allaama la tey moo yore daara ak jumaa ji nga xam ne moom laa def Kaffrine muy jàngale foofa yore franco arabe bi en même temps tamit di saytuwaale daaray alquran ji nga xam ne dafa nekk tey mat na ñaar téeméeri nit moom moo yore seen dund ak seen lépp. man at mu jot dama fay jaar rek waaye li ci war yëpp moom moo koy taxawee borom xam-xam la. booba ñu bëri jaar nañ fa am na sa ñoo xam ne ay mayga lañ yore woon. doon jaay. ñooñ tamit dañ daan ñëw di jàng si. ba bu ki leen jiite woon ñoom mayga yi ñëw na fi ne ma sama ngénte li ma mujjee ngénte yow laa tuddee doom ja dama nga Mali. am na sama benn dëkkandoo bu tudd Serigne Fall. Serigne Fall Faye. mu ngoog toujours mu nettali ma ne. yéen a nekkoon foofu di jàngale. loolu moom boo demee boo taxawee Colobane suuf pont moom koo laaj loolu. xale yi gën a ndaw ak yi gën a mag. xam nañu xale yi tamit xamoon nañ ne su ma xasee ba dugg ci darsu bi jàngale. même loo mën a jënd boo ñëwee damay jënd tamit du ma wax ak yow. léeg-léeg sax da nga gis ku ñëw day mer. waaye boo yàkkamtee nga dem boo yàkkamtiwul. nga toog. waaye tànk commencé naa daal ba commencé firi téere bu mën a doon. jeex na fekk jeexul rek. du ma la kii. amoon na sax waajoo xam ne ndeysaan suñ xarit la Pape Faye mi ngi nekk Ngapparu léegi sax at mu jot damay dem di leen defal conférence foofu. ñu tuddee seen bopp génération 80. conférence bu mag lay doon. daf ma daan wax ne ma yow su fekkee da ngay jàngale tëj sa cantine bi su fekkee da ngay jaay nga dem nga bàyyi ñi génne borom téere yi. ñu xam ne nekk da daan dem sax ba ñuy jàng dañ ko daan mere muy xuloog ñoom. ci ku bëri woon kaf la. kon foofu lañ nekk di jàngale même tafsir bi ñuy def tey ci rajo bi foofu lañ ko njëkkee woon booba tamit amul benn weeru koor lu dul ba ñu nekk foofa ñëpp dañ daan ñëw. di déglu ci tafsir ñuy firi. am na ki ñu ci amoon mbébét sax léeg-léeg xam nga njortul jullit ak mbébétam yàlla dina koy dëggal. daal tafsir yi may dégg daal yow su ma sañoon nga dem ci rajo ba dem defi fa tafsir neen rajo la kenn du fa yóbbu boppam da ngay toog bu ñoree rek yàlla dina la yóbbu waaye di def ay propagande dem ci rajo wala ngay def propagande ak invité ma ak yooyu man duur sama jikko ci loolu lu ci ne dama cee ne bañ fekk ma ca rek ci laa nekk di tafsir di def loola ba benn bis benn xew bu mag xew wakaam suñu bàyyi Ahmed Khalifa mi ngi fa moo jiite woon jotaay ba mu jox ma parole ni ma waxal ma waxtaan benn waxtaan bu gàtt ci biir mbooloo mi mu woowe ma déey ma du ma ko fàtte ba léegi ne ma ñi may dégg ñi wax rajo Sénégal nag rawuñu la danaa la toppatool foofu poste nga di fa def waxtaan foofu laa njëkk a demee ci rajo man binduma damaa ne wu ma xawuma ci dara damaa toog rek mu yónni otoom bi mu ñëw jël si ma foofu fi mu ko waxee ak fi mu defee loolu parce que fan yu néew la oto bi ñëw maa ngi yore sax yërey mécanicien yoo xam ne bu ma gisee dooma xàmmee gën a nekk ndaw te léegi yëre yooyu rek nga xëyee ji woon moom ngay demee ma ñëw dugg ci oto bi mu dem bañ demee ñu dugg fekk fa booba soxna Bintu Dieng moo yore woon moo doon directrice su programme bi mu ñëw nag mu ne ko kii laal doon wax ak moom ñi toog mu ne waaw sëñ bi wax na ma sa mbir wax ba pare ne ma nag rajo kenn du ci wax te testé wuñ la suñ la testé boo admee baax na soo admé wut noona waaye du ay kii du fi indi nit ma ne ko waaw baax na mu testé ma keroog ba may testé dañu Ahmed Sànqe yàlla na ko yàlla yokku wér mi ngi may dégg moom la ma boolee woon nag ci benn mawdo bu ñuy tuddee moom nooy asaka la woon tam xarit yooyu ma def émission bi sëñ Ahmed Sànqe ñëw mag mu baax mu laa biir ne ko daal kii alhamdulilah rabbil alamin na ñiy wax ci rajo bi gisuma ko ci ëpp niveau place bu fi nit am rek mën na ko fi amee léegi nag soxna Bintu téye cassette bi ne ma mën ngaa dem bis boo déggee ne jàllale nañ cassette bi ci rajo bi rek nga ñëw jël nañ la lii la ma ko waxee woon comme man bëriwuma jot gu may dégloo rajo bëriwut
benn guddi rek ni jàllale ko man dégguma ko sax benn waaye bu ñuy tuddee Mamour Touré mi ngi jàmm gën moom suñ place yi soree wuñu woon bu baax la bu yàggul sax la génn àdduna ñoo demoon taxawee ko jiite ko ndax dañoo amoon nag moom kóllëre gu rëy bu bàyyee ko ca maam ya jaar ba ci bàyyi yàlla boole maag moom tamit njabootam ngi fi même këram sosoon naa fa daayira jàmm gën muy dox ñi di ko taxawal moom moomu nag moo ñëw de ci fi sama place suba teel yoor gi ñëw ne ma maa ngi lay félicité ci waxtaan wi nga def démb ci asaka daal amul morom wax ci wax ju rafet ma ne ko ci ban rajo mu ne ma rajo Sénégal ma ne kon loolu kon kaset ba jàll na kon jàll na après ci bis bi rek ci laa dem fekk fa soxna Bintu mu ne ma kon gars yi déglu jot nañ kaset bi dégg jox nañ ko fi ñu mën a borom xam-xam yu bari déglu nañ ko ñëpp daal rafetlu nañ ko léegi kon jox nañ la émission maa ngi koy tuddee nag leerlu émission moo tudd leerlu ñu daan suivre rajo Sénégal yëpp xam nañ ko mooy émission bi njëkk a nekk direct ci rajo Sénégal nit ñi di téléphoné ay asila ak aju bi ba ñu cay nekk mooy genre fatwa rek daal genre fatwa bi ñuy def rek moom la woon ma nekk ci ak Baye Ousmane Sarr moom sax day wax loolu ne yaa njëkk a taxaw ci rajo mu wax Baye Ousmane ba tey man ñi ma mën a jur sax ak ñoo xam ne tey ñoo ma mag foofu bàyyi lañ may far di wax ñoo Baye Ousmane léegi nag ma nekk ak moom foofu ba ci kanam kii ñëw al oustaz Idrissa Gaye bu Thiès suñu xarit borom xam-xam moom tamit ñëw maa ngi moom ñoom ñett ñi koy bor dem ba ci kanam Idrissa Diop borom xam-xam la di loxo ndeyjoor tabaarkallaaw jege sëñ Mbay Si bu baax mu ko yónni ci conférence yu bëri dajee nañ sax Amérique moom moomu tamit ci bu ma fa mujj dem fekkante nañ fa waaye gisante wuñ moom moomu tamit ñun ñeent ñuy def émission bi léegi-léegi Xaaji Moustapha Gueye ñëw ànd ci ak ñun loolu yëpp ci rajo bi la ci rajo waaw du ci télé bi ci rajo bi waaye du ci télé bi nag léegi-léegi rek ñoom Baye Ahmed Sànqe wooma ñe naa ñëw participer ci seen tontu bataaxal bi moom moomu sa yàggoon naa mbébét ne tontu bataaxal bi ñi fiy jaar de bëri na wax dëgg yàlla waaye ñun ñii de ñi ngi gën di màgget te yow mii lañ yaakaar gannaaw si gi nga yore place bi di fi def tontu bataaxal ndax ñi fiy jaar ñëpp daal amuñ ku ñu ëppee yaakaar ci yow loolu moom yàgg na koo wax te moom mi ngi may déglu te koy mi ngi dund yàlla na ko yàlla yokku wér ci laa nekk nag ci noonu ba ci kanam suñu waajur wa Seydi Mouhamadul Amin keroog ba ñuy dajee ci ay l'an 2004 wala l'an 2003 booba nag moom ci saal bi moom tamit ci mbaaxam ak ci laabiiram ak bëgg ak mbokk ak relation bi mu amoon ak suñ baay mu ne ma mu lan la yow Assane mi la wax de la émission weeru koor wi ngeen di def boole leen ko ci booba jamonoy koor gi mooy jublu si te booba da ngeen di jël ay boromi xam-xam yi nekk ci biti te duñ liggéeyee wal fajri ñi leen di enregistré ñi def ay waxtaan ci la joxee ndigal ne nag ma enregistré ma def koor gi rek yàlla dogal bi koor gi passé nag ñu bëree bëri rafetlu ko yeggee ko nga yeggee ko ñeneen yeggee ko moom tamit mu ne kon daal bu ñu yemati ci koor gi nañ continuer googu moo yóbbu woon nga joxoon ma benn émission bu ñu tuddee xalqatul maarifa ci deux bi ci deux bi léegi-léegi sax nga jàllale ko ci première bi waaye guddi ci alxames ci guddi xam ne ay 11h ci guddi la daan jàll ci loolu lañ nekk ba ci kanam ñi ñëw ci deux bi ñiy firi téere yi commencé ci laxdari bi nga xam ne lañ fa firi woon sax ndimbal li ci yàlla def sax dafay day kawe sa njortu jàpp naa ne sénégalais yi ko am ñoo ëpp sénégalais yi ko amul sénégalais yi ko déglu tamit ñoo ëpp ñu ko déglu ñi nekk bitim réew di ay sénégalais ñi ko am tamit ñoo ëpp ñu ko am loolu laxdari la boo xam ne naa xam ne li koy firndeel mooy ne yow sax amatuloo ko man mi sax amu man itam amatuma man am waaw te téere la boo xam ne daal ni ko nit ñi rafetloo ak ni ko nit ñi jubloo firi moomu man mi ko def sax dafa kawe sama njort dama ko réccu sax ne man su ma xamoon ne fii lay yegg danaa ko defee nu wuuteeg ni ma ko defee léegi damay dem ba bëgg koo defaat waaye man ne su ma ko defaatee tim mën naa am nam demee woon ne du ko demee nii ci tasaaroo gi léegi sonn nañ fa woon a firi burdatul madih bi ak hamziya bi téere ak ibnu ashir bi foofa yëpp firi woon nañ ko fa mu jigéen nag ñuy def tafsirul quran commencé ci baqara ba ci maida ba léegi sa kaset yaa ngi fi boobu nag lañ nekk waaye booba lépp ñu ngi yem ci deux bi rek ak xalqatul maarifa bi ci alxames yi bañ demee ba ci kanam nag ci la ma suñu waajur Seydi Mouhamadul Amin woo ne ma léegi kat émission tafsir bi ñuy def ci koor gi jox nañ la ci ndigal nga di ko def ko xam-xam bu ko manee de amuñu ko waaye nga ñaanal ñu ci sax mbaax ak yéene ju réy ji nga am ci ñun yàlla dimbali ñu ci ñaan googa la yàlla nangu nag bañ defee tafsir bi tabaarakallaahu nit ñëpp di borom xam-xam yi ci réew mi ci baax ak yàlla ñoom ñëpp tamit ñi rafetlu ko
boobu dem ba ci kanam mu yëkkati fatwa bi woo ma woo la jox ñu fatwa bi ñu ko daan def direct lu mat ay ñaari at ba ñett yoo xam ne bu saa yu jotee nit ñi fuñ toog la ñuy toog di téléphoné ñuy toll tontu laaj bi ma gisee tamit ba gis ne daanaka téléphone li ci ëpp dañ lay sant rek di la gërëm te day yàqal ñuy déglu ci la ñu waxtaan ne nañuy jël laaj yi rek di ko tontu te bàyyi téléphone yi ndax day dem ba yàq émission bi émission 45 minutes dugal téléphone yoo xam ne ñu mat ñaar fukki nit ak nangam dañ ci participer yow dootoo wax dara te mën ngaa dugg ci thème di ko wax ba ci kanam wala ngay tontu ñu dagg la nga far fàtte booba mu passé waa ji ne tontu woo sama laaj bi ci loolu lañ fa nekk ak yow xam nga di ko def ci kartanal yàlla ba léegi nag ñi boole fa ñaari émission yi muy fatwa bi ak tafsirul quran bi léegi-léegi maa ngi moom tamit ci mbaaxam mu ñi aylante waxtaani fajar yi ndax moom nit la koo xamee tamit gannaaw bi ko yàlla maanaam séddale jikkoom la gannaaw bi ko yàlla tabaarakalaaw yaatal tamit jikkoom la day dem sax léeg-léeg bëgg a bàyyi waxtaani fajar yi waaye man maa ñëwaat ak yow mi ne ko mënoo cee ñàkk a ñëw su ma defee tuuti rek commencé moom tamit mu ñëw tamit di def waaye day dem sax lim day bàyyi nga koy def mooy ëpp moom li nga xam ne mi ngi koy def te loolu lépp mbaaxam la su ma ko waxee rek mu ne ma fàttewuma bi ma mos a ànd ak sa papa def tournée ñu ñëw ba war a tëj tournée yi ci Ndukumaan Kaffrine mbooloo mu bëri dajee fa yàlla dogal yaram wi xaw a jagadi la nit ñay bëri man la jiital ma nekk xale nekk étudiant mu ne ma waxtaanal ak nit ñi mu waxtaan ak nit ñi ñëpp rafetlu ko moom tamit mu rafetlu ko mu ne boobu ba léegi nag teraanga ju rëy jooja mu defal ma ak ci li nga xam ne mën naa ko wax li ma mënta wax loolu rek laay jéem a fay ma ne ko daal bu doon looy fay moom fay nga ko ba bis ko wax dëgg yàlla ndax li fi ñu jaar ak moom daal ñun lott nañ ci man ko wax dëgg la te fay na ko waaye nag dafa am noo mel noo xam ne moo tax ba mu teg la foofu mu la teg te kenn du fa teg ku dul borom xam-xam kenn du fa teg koo xam ne ginnaaw bi mu amee xam-xam bi bare am na méthode bu mu koy jàllalee ci nit ñi maa ngi fàttaliku balaa mu lay jël officiellement waaj na ko lu ëpp at yaakaar naa léeg-léeg mu laaj ma ne ko kii moom élément bi moom baax na ñu dem ci ba ci la mujjee jël officiellement ci rajo bi kon mën nañu wax ne ci sa qualité lañ la jëlee rek maanaam ne borom xam-xam la am na pédagogie bu muy àggalee li muy wax ci askan wi loolu moom ci li ñuy sedd la bokk Oustaz Hady ci bi ngay wax ci jaar-jaar yi da nga tudd sa wayjur bu góor muy El Hadji Amadou bu ma tënkee li nga tënkee dundam dafa mel ne dafa fekk ay buur mu soppi leen ay borom xam-xam mu fekk ay dak mu soppi leen ñu nekk ay taalibe yi sàkku xam-xam yow nga ñëw di war a jaar ci tànk yooyu yow ginnaaw li nga nekkee ci télé bi ak émission yi ngay def te nga cité leen ndax ci terrain bi yaa ngi ci yeneen liggéey lu aju ci wàllu xam-xam wala déet ak bu dee am na itam yaatuwaayu loolu ci biir réew mi naka la ak jafe-jafe ya muy àndal yan waaw al Oustaz Hassan suñu waajuru ni ñu ko waxee Mawlaay Alxaaji Ahmadou Niass dafa nekkoon jëmm ju taxawee woon ñaari tànk rek mooy dundee ñaqam ci mbay bokkoon na ci baykat yi gën a rëy lu ñu tool ci réew mi ba bërki démb rek yàggul semaine bi kenn ñëw na fi mu ne suñu waajur dafa dem ci papaam mu toog ci lalam ñuy waxtaanee wàllu nawet bi sama papa ne ko ren de sama nawet dafa xaw a gàntu ragal naa ne daal juróom-ñaar téeméeri mbaam moom lay mën a am ku ko am jël ku ko am xam nga juróom-ñaar téeméeri mbaam baykat bu ndaw du ko bay mu wax ko loola kon moom bokkoon na ci ñi ëpp lu ñuy bay ci réew mi ñi di ko produire ci réew mi bu mosaana mbayam sax bu pareen tool bi ministre bi yore affaire yi mbay mi agriculture lay ñëw maanaam di seet ci toolam yi booba tamit ñoom Habib Thiam di premier ministre ay xaritam lañu woon ñoom Amady Batoor Diop ñoo ñëpp ay nitam lañ jaar naa ak ñoom fu ne dañ daa Abdourahmane Sow demeet ñii sax tuddee na leen doom Habib Thiam sax tuddee na ko doom Abdourahmane Sow tamit tuddee na ko doom ñe ko ay xaritam fu ne jaar na fa ak ñoom bokkoon na ci baykat yi gën a màgg ci réew mi gëmoon bay lool di dundee ñaqam su paree tamit nag dafa bokkoon ki ñi yenu daara ji di fekk nit ñi mënta ñëw ànd ak doonte daara jaa ngi fi waaye terewul dafa gëm ne daara ji dafa toll foo xam ne boo ko dul yenu di ko yóbbul nit ñi mënta ñëw ñëpp danañ feebar ba dee
kon dañoo war a seet ñiy jaay garab di ko def seeni mbuus di dugg ci biir kër yi ku ne sama boppay métti ñu ne paracétamol la ngi ak ñiy def marché ambulant di fekk nit ñi ci biir kër yi di leen jaay waaye mu ne diine ji waruñ koo def rek muy pharmacie ndax dafa bëri ñoo xam ne mënuñ faa yegg moo tax moom da daan yenu daara ji di dem Casamance daana yenu daara ji di dem Côte d'Ivoire di dem Guinée Bissau fu nekk dafa fa daan yóbbu xoote bu lislaam bi di ko tas ambila xam-xam daal di ambila xam-xam ba lim daana dem ba dëkk boo xam ne du am yoon ñi mu ànd ak ci oto bi ñooy mujj jël seen jumtukaay yi di dagg garab yi pour oto bi mën a jàll ba mu mën a yegg loolu ci la jeexal dundam ku gàtt fan la ku gudd fan la ndax juróom-benn fukki at ak ñett la dund mu tolloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni kon kam doon liggéeyal lam dund rek moom la fa mu jeex kaset ba jeex waaw kii ba jeex mu dund ko lim daan def ci ay géewu gàmmu ci at mi lu mu néew ëpp na téeméeri tànt yuñ ko daan tàntal mu koy tagg Sayyiduna Muhammad par at ci métatu gàmm boo xam ne ba léegi toppandoor ko sax day nekk loo xam ne lu jafe-jafe la kon moom ci yoon woowu la fi nekkoon ba mu demee tamit nag mu bàyyi fi liggéey bi dem na waaye demut ndax bàyyi na fi ay doom yu mag yu baax yu taxawee liggéey ba man mi dama am ay mag am naa ñaari mag mën naa wax ne man maa ñetteeli doomam su ma mënee tey nekk fii Ndakaaru fu ma neex tamit ma dem damaa am ay mag ñu baax ñoo xam ne tey ñoom ñoo nekk ca liggéey ba ñooma dañ maa wuutal sax waaye ñoom ñoo nekk ci lépp di Papa Khalifa Niass di suñu taawu baay di nit ku yàlla baaxal koo xam ne tey ñun buñ mënee dem tey di jàngi dafa nekk ci kër ga moo tax buñ mënee tey tamit di defi leneen tamit lam nekk ci kër gaa tax ak alhaaji Maam As ñoom ñoo ñu yore tey liggéey ba foofa ca Ndukumaan ñun nag léeg-léeg ñi dem foofa léeg-léeg ñi dem feneen di taxawee liggéey bi moo tax tamit géew yooya mu bàyyi woon ñun ñett ñi ñëpp ak suñuy rakk ñi ngi ci waaye ba tey sax mënaguñ ko dajal dafa mel ni ñun ñëpp buñ dajalee la ñuy def moom kenn moo ñu man waaw man damay defi tournée ci at mi tournée yu dul jeex ñoom tamit ñi ngi def ay tournée fu ne ñuy dem waaye ànd ak fam doon dem ba tey ñun mënuñoo dem fépp dañuy dem ba sonn rek ñu ne fii lañ mën a xem waaye lam doon dox moom mënuñ ko ndax daan def léeg-léeg mu tëj këram ñaari weer yoo xam ne du xam nu këram meer léeg-léeg te mu def lu ko ëpp waaye terewul nag ñun ñii ñëpp ñu ngi cay jéem gee tax nekkuñu Ndakaaru rek toog fi mais li mu bàyyi woon tey Saalum bàyyi ko ci yeneen i gox ñu ngi cay jéem lu ñu man at mu jot soo xamee ne ni tabaski nañ ba pare damay def ay conférence yoo xam ne yëpp maa ngi koy jagleel waa Ndukumaan ak Njombaatu suñu demee ba nga xam ne tamit gàmmu nañ ma jagleel ko fu ñu tuddee wàllaa dex bu ñu ko waxee mooy kër ma jibee la mu wër a Ndofaan ak dëkk yooyu jëm noona suñu demee ba gàmmu Gént Pël gi ñëw ñu toppaat beneen gox bi su bala maa ñib si rek toppaat foofu def ci liñ man ci waar yu bay ñib si waat gàmmu Gént Pël waajur yi waaw moo ko tàmbali woon ci ba muy dund teel koo tàmbali lool dëkkoon fa sopp dëkk bi lool bëgg ko ba dénkaane ne su génnee àdduna nañ ko fa suul ba tey sax foofu lañ ko denc moom ak Kaffrine normalement ay 7 kilomètres 8 kilomètres yooyu lay toll ñu defal ko fa tabaarakallaahu bis bu mag boo xam ne at mu jot suñ mag bi Papa Khalifa Niass mi ngi koy taxawee ñun ñëpp di ay rakkam nekk ci gannaawam léegi nag loolu la ñuy jéem bu ñu demee tamit beneen moment bi ñi déparaat fii def tournée boo xam ne dañuy dem Gambie seeti taalibe yam fa bàyyi woon ak def lépp mujj nañ def ko sax fédération bu mag boo xam ne at mu jot dañ leen di dajale ci jumaayi Xaddaafi ba di mosquée bi fa gën a mag doomi aadama yu bëri dajee fa ñu defal leen conférence gannaaw bi ñu defee ay gàmm ak ay conférence ba yooyu jeex daanaka daal amuñ jamono joo xam ne ñu ngi noppalu ba tey ci baax ak yàlla dañuy def tournée boo xam ne bitim réew lañ koy jagleel léegi Espagne waaw dem Amérique dem nañ fa ay yoon def fa conférence Italie noonu Espagne noonu Grèce noonu Gabon noonu Côte d'Ivoire noonu ba ci dëkk yu bari daal yoo xam ne ni toujours dañ fay dem tamit léegi-léeg di leen fa defali ay conférence di gën a jege askan wi ci wàllu woowa jërëjëf Oustaz Hady loolu sax moo ñuy poussé ñu indi beneen tomb bu am solo ci waxtaan wi Oustaz Hady ak xam-xam Oustaz Hady ndax yaa ngi bind ngir ndax bind dafa am solo dem ci conférence yi di waxtaan am na solo waaye itam bind bàyyi fi ngir gëstukateeg borom xam-xam lu am solo ndax yaa ngi ci waar woowu di ciy def dara waaw al Oustaz Hassan ni ñuy toppee conférence yi jël téere yu bari di ko firi di ko def ci ay kaset doomu aadama yi di ko jëriñoo lii ñi def ko tafsirul Qur'an
boo jëlee tey mbooleem téere maam xalifa yi ci ëpp yi ñu koy gàmmoo def nañ ko ci ay cassette fexe muy jege askan wi noonu tamit la ñuy jéemee ci wàllu mbind ba tax na tey danañuy bind ay xasaayid rek lañ doon nag njëkkee def ay xasaayid yoo xam ne Cheikh na Tidiane yi lañ koy tagg yii ñu def ko ay xasaayid yoo xam ne maam Khalifa Niass lañ koy tagg yii ñu tagg ko maam Alaaji Abdoulaye Niass lii ci Seyduna Muhammad comme noonu lii tamit ñi koy jagleel yenn kàngaam yi nga xam ne dañ fee jaar nga ci xam-xam nekk nit ñu baax nga séq ak ñoom ay teraanga yooyu yëpp dañ ko daan def ku mel ni sëñ daara Cheikh Modou mi jàngal ñu nga xam ne jàpp nañ ne fi ñu jaar bari nañ waaye moom lim ñu jàngal kenn jàngaluñu ko bi mu génnee àdduna defal nañ ko xasida matlaax bi mooy ne la damu yubridu maa fil qalbi min naari tazku dawaaman ala sëñ daara Cheikh Modou loolu la tuddoon moom moo tax xasida bu neex la waaw xasida bu baxaru basit lay baxaru kii mu ngoog moom lañ ko def noonu taggee ko ku mel ni maam Khalifa moom dafa mel ni sopp ko moom dafa nekk di fleuru suñ xol yër mbindam yi ak yërlu ko dafa nekk di suñ ndoxu bët waxtaanee ay jaar-jaaram dafa mel ni dafa nekk caf nga ak suñu làmmiñ moo tax moom dama koo jege lool ba lu ma wax rek moom ma nga ca biir moom def nañ ko ay xasaayid olof def ko ay xasaayid yoo xam ne tamit arab la demee tey benn bi bokk na ci bi ne ko bukaa i ala nibrasi wal qalbu xaairun wa suxbu dumuu'i min jufooniya maatiru bukaa un shadidun fi xuduri wa gaybati bi qalbi wa ajfaani fa xaaliya zaahiru demeet ba ne laqad haajatil amwaaju hammi wa zafrati wa laysa lima bi min faqidiya saatiru yu saajilunil atyaaru wal jawu muxlibun fa bittu uraa'ihi fa qalbi mu xaamaru way wu bëree bëri la léeg-léeg tamit sax ñi jël galanab olof bi sayxul masaa'iqi maam Khalifa yaa taaru demeet sayxul masaa'iqi waaw sayxul léeg-léeg ma dégg xale yi di ko waay sayxul masaa'iqi maam Khalifa yaa taaru demee noona ak tay ma jug fexee daajal mbër mi feeñ di ñuy daanal mosta dañ du ñuy niital yooyu mel noona tey ku mus ba waayoo ko mbaa mu mus ba doyloo ko mbaa mu ñaan mu raayoo ko fu mu fi jëm ñu doyloo ko yu mel noonu ak benn baxru bale waafir la sax Xalifatu Ñas borom xam-xam bi baawaan kuy dox di ñeetaan kon moom liñ ko defal ci ay abiyaatul wolof yi yëpp boo ko dagale woon ëpp na ay téeméeri di dem yow da ngay jël booy taalif ci wolof bi da ngay jël baxru bi ci arab waaw nga taalifee ko wolof bi dama koy jël waaw baxru bi ci arab nga mën a wax ne bii ci baxru bale la bokk waaw mën a wax ne xam nga baxru yi comme ni nga ko xamee fukki baxru la ak juróom ñoo fi nekkoon comme fukk ak ñeent sax ki indi mutadaarik muy fukk ak juróom te xam nga mu bàyyee ko ak fas maanaam mën nañu wax tey ne Adi oustaz Adi mi ñu xam borom xam-xam bi waaye oustaz Adi itam wàllu littéraire ci arab def na ci lu bëree bëri waaw dañ ci bind comme li ma la wax ni way nañ yu bëree léegi nag dañu far commencé nag dañ ko commencé sax yàgg na di jéem a di taalif ay téere loolu tamit mi ngi ma njëkk a ñëwalee ci Thierno Ka di mag mu baax docteur Thierno Ka dafa amoon benn colloque bu mu ñu woowoon américains yi ñoo ko organisé woon mu nekk benn kendaay mu ne na nga def fukki safha ci dundu maam Khalifa Niass dañ ko defee nag waaw bañ ko ci defee nag ñi ardu ko foofa ñu rafetlu ko lool ci kanamam mu kontaan ci ma gis ne lii daal dañ koo war a fal soppi ko téere rek ci lañ ko toppee nag par nànk ba mu far nekk téere ñu tuddee ko alxalifa Haaji Mouhamad saahibul basamaati rasixa wal karamatil xaalida am na beneen boo xam ne ñu ngi ko bind ci Cheikh na Tidiane Chérif radiallahu anhu sadafatul xaaliya li tariqati tijaniya boobu tamit balaa yàgg incha allahu ñëpp danañ ko mën a am léegi daal boobu ci tariqa bi la lañ ko def bali ci maam Khalifa Niass ak dund maam Khalifa bii ci tariqa bi yeneen mbébén nag mi ngi fi mooy am nañ téere boo xam ne dañ ko bëgg a def maanaam asila ak ajwiba laaj yi ñiy laaj ci fataawaay yëpp ñu dagale ko fexe ba jël junneey laaj yu ànd ak junneey tontu ci lu ñuy bind lay doon ñu mën nekk loo xam ne dañ koy jëriñoo fiq bi tamit da nga boo seetee tabaarakallaahu li ci bind kéemaan la maanaam li ci ñi ci bind nañ ci njëkkoon a bindee dafa rafet waaye am na ci ay tomb yuñ ci bëgg a jël yoo xam ne dañ koy boole def ko benn majmuwa am na yi nga xam ne moom tasaaroo na ñëpp jëriñoo ko du ko jar yeneen ñi rek la ñuy jéem a jël yooyu def ko ci insha allah sadafaatul xaaliya bi ñoom tamit li waral téere bi
mbokk yi fédération Tijaaniya bi nekk Amérique. mais dañuy woo ñi dem di leen defal conférence ci xayaatu Cheikh na Tijaani wa amalihi dañu cee woowoon ba ñu demee nag ñoom tamit ñi ma joon jokkoo ñi may woo dañ ne benn partie bi da nga koy def ci arab maanaam daal def ci ay waraqaat yoo xam ne ci arab lañ koy bind nga ndax dañ ko fay bàyyi mu nekk lu des. mooy yeneen nationalité yu dëgg. waaw ñu nekk foofa bañ ko defee nag bind ci lu bëri biñ demee ñu wan leen ko ma gis ne lii daal ku ko demoon ba soppi ko téere dana nekk loo xam ne luy jariñ la. moo tax nag far ñi fas ko rek. soppi ko téere. tuddee ko Sadafatul Ghaliya li tariqati Tijaaniya. loolu Oustaz Assane mooy li nga xam ne laa mën a tontu ci lu gàtt. jërëjëf Oustaz Hady Oustaz Hady xam naa foofu itam mënoon nañ fi taxawaay bu gudd waaye waxtu moo ñu dab. ñu ñëw rek ci beneen anam boo xam ne am na solo itam ci liggéey bi ngay def est-ce que yaa ngi taxawal ay daara bu ma waxee ay daara xëy na ay mujammaat ndax modernité bi war na feeñ ci li ngay def yaakaar naa warul yem rek ci ni mag ñi daan taxawalee daara ay sàkket ak yu ni mel ndax est-ce que yaa ngi taxawal ay juma yooyu war a ànd ak ay complexe yoo xam ne dina tasaare xam-xam bu dee yaa ngi koy def ndax bari na ci biir réew mi ak yan jafe-jafe ngay jànkonteel ci wàllu woowu. waaw Oustaz Assane loolu moom may daan la boo xam ne dañ ca fekkoon maam yeeg bàyyi yëpp seen liggéey ak seen jubluwaay seen bëgg-bëgg mooy tasaare diine ji ci anam goo xam ne day sax anam gi sax di ko wax ñi koy dégg ci la bokk anam gi sax bind ko bàyyi ko fi ci la bokk anam gi sax tamit jëmbal ko ci la bokk kon wax rek amul benn njëriñ ndax bu yàggee rek boo rëdd ci ndox rek la daanaka wax rek amul solo waaye mbind mu ëpp solo wax ak mbind rek tamit bu fi nekkee te la ngay wax di ko bind jëmmaluloo ko tamit boo liggéey dafay tasaaroo ndax yaaram yi dañuy wax ne maa kutiba xarra wa maa xutiba farra léegi nag moo tax tamit gannaaw bi ñu nekkee di wax góorgóorlu di jéem di bindantu góorgóorlu nañ tamit di tabaxantu ba ñu ñëwee fii la ñu njëkk a def ci kartanal yàlla ba sax amaguñ kër mooy taxawal néegam yàlla bii muy jumaa ji ànd ci suñu mbokk xarit bu baax Serigne Moustapha Sall keroog ba ma demee ba ne ko kat am nañu pàkk dama bëgg nga defal ma fa jumaa fekk sax maa ngi doon jéem a di taqalante ba ton ba mool juróom-ñaari ton ci la ma wax ne ma bu ca tegati benn mool fekk docteur Khadim Mbacke moo boole ak moom yóbbu ma fa ñu toog ñu waxtaan mu ne ma projet bi ma njëkk am yow laa koy jox su ma amoon jumaa yi or sax naa la ko tabaxal loolu moom bébétam la woon moo tax bi mu génnee àdduna dafa rëy ci man lool defal naa ko xasida sax di ko marsiya ne ayaa aynu fabuki bi dumui sawaajimi ala najli abbasin saimil akarimi wa duumi bukaa an innani dumtu bakiya ala al mustafa hibbi habibil yataimi masajiduhu tabki wa tabki jawamiun kada al haaju wal aytaamu mithla al bahaimi waaw du te xasida bu gudd la ngir jeexital gi am mooy ki ñu njëkk a tabaxal jumaa yow jumaa nga njëkk a taxawal balaa kër laata ñu dañoo tabaxal jumaa ji ci lañ nag di faraatu lu ñu am def rek buñ conférence ak buñ def nangam luñ ci am rek yàlla dogal ñu defar kër gi bi mu paree tamit mu defar ñu fi benn morgo waaye ci baax ak yàlla ak ndimbalam mu ñu dimbale ba léegi def nañ fi daara ju mag macha allah bu ànd ak franco arabe boo xam ne tamit dañ koy jàngale franco arabe ci yoonu gouvernement bi nga xam ne moom lañ tëral programme gouvernement bi ñu jël ay jàngalekat yu man arabe ñun sa bitim réew lañ jàngee am nañ fi ne ak ñi nga xam ne tey jàng nañ fi ñu doyloo leen utal leen directeur ñoom tamit ñi jàngale ñi leen di fay ñi mokkal alquran tey am na ki ñoo xam ne tey ñu ngi ci franco arabe bi ba ñu am na ki ñoo xam ne ren la ñuy def tey ren certificat kon loolu leen dimbalal yàlla la ñuy tabax ko mu nekk fukki classe ak ñaar ñu jàng alquran nekkee ci kaw yore juróom benn léegi ñuy jàng franco arabe nekk ci suuf noonu tamit ci ndimbalal yàlla ñaareelu jumaa bi hayatul amal al xayriya lañ ci jàppalante ñu defal ñu ko fële ca postu Kër Ayib beneen jumaa bi hilaalul ahmar Ahmed Salaan suñu xarit ñu ko defal fii ci Dalifort fi ma daan njëkk a gàmmoo beneen bi waaw wami yi ñoo ñu ko tabaxal ñoom tabaxal nañu jumaa yu bari benn bi maa ngi ko def Kër Massar
am na beneen juma boo xam ne dafa ànd ak complexe hectare la miiree nañ ko def la ca nekk yëpp mbooloo mu bëri di fa jàngee Kaffrine bay dugg ci dëkk bi rek al oustaz Babacar yore ko beneen ñi ngi ko def poste Kër Ayib al oustaz Aliou Darame nekk fa bi colonel bi nekkoon Kaarang moo ñu tabaxal jumaa ji di ku baax moom tamit Guèye tey ku ñuy wax al oustaz Alaaj Baba Mbaye moom lañ fa yóbbu moo jiite jumaa ji ca Kaarang mu ngi ci poste douane bi rek jumaa yooyu ñu ngi koy yaatal sax ba yegg na Gàmbi imam toog lañ fa yóbbu jumaa jàng fa ñu ngay def xadara ñu ngay julli tamit ñoom boole koog def nañ fa daara te daaree jumaa yu ñu def rek dañuy bëgg mu ànd ak daara ndax jumaa bu àndut ak daara mu jamaale complexe daal bu complexe daal boo xam ne lépp cay nekk jumaa yooyu limu la alhamdulilah rabbil alamin suñ ko doon lim benn bu ne fa mu nekk dana jël lu bëree bëri jërëjëf oustaz Hady xam naa waxtu moo ñu dab waaye li ñu waroon naal ci wax itam ci ay mbir jeexul waaye yoon yemul ci benn ndax xam naa ne tey ñi ñuy seetaan ñëpp bu ñu sañoon da ngay wéy rek di wax li ngay wax ndax mooy tax ñu gën a mën a xam sa cëslaay bi nga cëslaayoo ba tax nga leen di jox li ngeen di jox ànd ak xam-xam bu set loolu mayu ko yàlla la boo xam ne yàlla may na la ko mooy li ñuy tuddee ci arab as-sahlul mumtani loo xam ne lu yombale te ku ko doon jéem du ko mën kon Oustaz Hady ñu jox la rek ci ay kàddu yoo xam ne moom ngay tëjee bu ko defee. waaw li may tëjee rek mooy sant la al Oustaz Hassan ndax liggéey bi biñ ci ñëwee ki ñu ci jàppale mooy yow. liggéey bi depuis ngi dugg Walfadjri ba bis ni ki tey nga ànd ci ak xol bu yaatu ànd ci ak mbaax fi nga féetewoo rajo bi féetewoo ko télé bi àdduna bi yëpp mën nañ ko maanaam seede ci sa mbaax ci sa woyof. waaye ñi dalil bi ko sant nag ki waral lépp di Seydi Mouhamadul Amin mi nga xam ne tey gannaaw yàlla lépp luñ man dañ ko ca sant gërëm ko ca ndax participer na ci suñu dund lu rëy jàppale ñu jàppale goo xam ne suñu làmmiñ lottu na ci mën a melal jàppale googa te jàppale gi dafa ànd ak yéene jàppale gi dafa ànd ak di la gunge ci ñaanam jàppale gi dafa ànd ak di la laayee biir ci lim xam te moom même bu la jàppale wutoon waxul la deful la ngay xool doxilinam rek nga photocopier ko da nga ci mën a defar sa dund te mooy gëm ne di dundee sa ñaq mu jiitu lépp nga bañ di dundee pexe te looy def tamit mu bañ a nekk liggéeya ba rëdd ci ndox rek mu ñëw dem mu nekk tamit li nga ciy def nga ànd ci ngëm ànd ci ak dogu ànd ci ak dëggu ànd ci ak gëm yàlla bu baax a baax a baax yu mel noona boo ko copier woon ci dundam rek yow mën nga cee tabax sa àdduna rawatina nag bi ngay xool loolu di ko dund ak moom mu boole koog di la wax boole koog di la ñaanal boole koog di la orienté fu sa loxo mënta joti mu fexe ba sa loxo joti fa ku mu mënul xam ne bu ko xamee dina la jariñ mu boole la ak moom ba tey jumaa ji ma wax ne moom lañ njëkk a tabax lépp relation bi ci moom la bàyyee ko maa ñëw benn bis di ko nuyu rek mu ne ma ñi may woode di ma laaj sa numéro kenn xamul nuñ toll di rafetlu say waxtaan waaye ki nga xam ne mënu ma la koo ñàkk a jox mooy docteur Khadim Mbacké dama la koy jox léegi nga woo ko moom ni mu la soppee ëpp na ba ma ko wooyee ci la ma laaj ne ma ci bis bi foo dëkk ma wax ko mu ne maa ngi taal sama oto ñëw ba mu ñëwee maa ngi moom ak yàlla mu ne ma ñu waxtaan ma ne ko benn bëgg-bëgg moo gën a kawe gi sama bëgg-bëgg yi dama am place bëgg faa tabax jumaa mu ne ma loo fa defagu ma ne ko sonn naa mool juróom-ñaari tonnes mu ne bu fa defati benn mool danaa la boole ku def lépp moom moomu kon Sidi Lamine moo ma boole ki ma boole ki tabax jumaa ji mooy docteur Khadim pédiatre waaw kay mu ngoog nit yi nit ku baax fu ma ko xamee gannaaw yàlla moom la mooma tamit moo tax ma xam sëñ Moustapha Sall ba tey yooyu ak yeneen yoo xam ne tey ay buntu la yum ñu ubbil ba tax tey li ñu man ñi man ko te moom sax du yëg ne moo la ko defal dëgg la waaw moom da laa tunkum ñi lay séen toujours nga wax ko te moom dama la koy wax toujours te moom yëgul ne moo la tunkum yëgul diisaay gi yëgul ca dara dëgg la kon ni ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax lu man ren yàlla na man déwén yàlla yokk ko yeggal ko fi mu bëgg a yegg yàlla xaar ko sàmm personnel bi nga xamee tamit ñoo koy jàppale ci liggéey bi yëpp sant suñuy mbag ñi nga xamee tamit ñoo tax fu ñu neex teg ñi dem yendu ji fa ci njiital Pape Khalifa Niass di ku baax moom tamit sant suñu mbokk sant ñi nga xamee tamit ñoom la ñu yàlla boole tey ci liggéey bi ñi nekk fii def fédération boo xam ne ajjuma ju jot xale yi bàyyi seen liggéey ñu ñëw fii ñu ànd ci wafifa wi ci jumaa ji ànd def suñuy dogi ñaan ànd tamit def suñuy tontu ci wàllu xam-xam ak ci wàllu tariqa bi ba ajjuma ju jot boo ñëwee xadara bi da nga fi fekk mbooloo mu takku macha allah te loolu lépp ñi ma ciy jàppale ñoo ma dimbale ci liggéey booba kon ñooñu ñëpp maa ngi leen di sant ak ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci yeneen gox yi fasantikoo yi ma tudd te jumaa ya nekk fa bu ca nekk ña ngi fay xadara
daaraay alquran nekk fa ku jàngale xam-xam ñoom tamit ñu jàppale ci liggéey bañ boole yëpp ñoom ñëpp yal na yàlla fayal ñu leen te wutuñu ci ñoom ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf oustaz Hady Niass mu doonoon oustaz Hady Niass ñu dalaloon ko tey ci émission bi di tànneef tànn na tey koo xam ne yéen a ko njëkk a tànnal seen bopp di ko safoo yéen a ko njëkk a tànnal seen bopp tànn ko ci biir waxtaan yi ngeen di taataanee xam-xam ci moom tànneef la boo xam ne bu ronoo ci tànt mu feeñal ko tànneef la boo xam ne bu tiimee micro mu feeñal ko bu jàkkaarloog écran mu feeñal ko waaye itam am na ci liggéeyam partie bu baree bare boo xam ne xëy na àggul ci kanamu écran yi ngeen war cee mën a teg seen bët wala ci micro yi ngeen mën koo dégg waaye cof ngeen ci as tuut tey pour mën leen wan rek kan mooy ki leen doon servir kooku di oustaz Hady Niass ñu sant ko bu baax a baax ci disponibilité bi sant équipe bi nga xam ne ànd na ak ñun di Saliou Bey ak Doudou Dabo ak Ramatoulaye Sarr mi nga xam ne moo monté émission bi ak ñi ko exécuté ci régie bi ñoom ñëpp ñu sant leen gërëm leen jox leen nag beneen dox daje ci seen émission bi di tànn